dañ ko bañ a fay ku ne fas sa kanam jibril ni leen nii li ma lam tarudda salaaman ala sayyidil xalqi du ngeen delloo nuyoo sangu mbindee fi malik daal di muñ mooy malaaka mi yor sawar keroog la mos a muñ ba tey dootu ko defati benn yoon moo tax ab jullit du dëkk sawara mën na faa dugg nag ñu fóot ko génn ko waaye ab jullit du fa dëkk sawara yéefar yaa fay dëkk yéefar dañ fay yàgg-yàgg goo xam dañuy mujj bëgg a deewaat xam nga ni ne ci àdduna dee mu reynu bu ko defee junni at lay toog door a tontu ca bu tontoo benn kàddu lay wax innakum maakisuuna yéen defi ngeen di sax toogaat 1000 ans door a tontu musta muñ lu dul keroog bu Rasul lay def rañaan nga Hasraïl nag moom yonent bi dañu ko dama bëgg ngoon ma lan mooy sa jëmm dëgg-dëgg mu ne ko su ma la ko wanee du baax ci yow ku tal ni ngeen ngi mbindeef ak daraja ji ko yàlla jox su ma la ko wanee du baax ci yow nee na Jibril moo ko gëdd mu dégg kàddu suñu borom gi mu ne ko wan ko kii mooy sangu mbindeef yi bi mu ko wanee yonent dafa xëm bi mu ko wanee ni mu mel dafa xëm ndax boppam bi ma ngi ko teg ci séesub yàlla ba moom Hasraïl tànkam yi ñaari tànk yi juróom-ñaareel bi suuf la dugg noonu la ko yàlla bi ne dëgg-dëgg ne moo tax yonent bi xam Jibril fëgg ko mu jug mu ne ko yow de dem nga bu yàgg lii moo taxoon bëgg la ko wan yonent ni ko léegi booy rey nit ñi nooy def ak daraja ji la yàlla jox mu ne ko mën daal su may rey nit ñi fii lay toog gis nga garab gi mu ne ko mboolem doomu aadama yi seen tura ngi fi nekk moo tax aw yoo dalay mat ñi nga tàpp ko mu dee yow tàpp nga ca mais moom moo jël roogi ku efficace a ngi noonu ngay dox ba mu yàgg jéggi gunóor mu dee moo jël roogi nga jéggi melentaan mu dee moo jël roogi bota bi faatu junni dee ci moo jël seen roo ca kenn la moo tax yàlla moom fa la raay ba téene waaw yaa ngi dégg léegi nag yooyu mu ni yonent bi ku sow tourné fii ci xob bi bu waddoo fii bu waddee may xool lii turu kan la nee na sama gestu googu moo lay feebar fii ne mboolem ñi faatu gestu ma la ko mati moo leen feebar mais su may liir waa turu kan moo war a wadd fii léeg-léeg nit feebar ñu naan diw du ko dal nangam fekk gestu ma la ko mati di xool ki lii mooy turu kan nee loolu moo lay feebar mu ni nag ma yebal sama 40 éléments bu ñu demee ñooy tàmbali jël róog yi tàmbalee ko ci tànk yi moo tax nit buy dee du yokk bu ñu ñëwee nag ba des róog yi ba ci baat bi maa koy àggaleel sama bopp foofu moom yàlla man dong la def maa ko man yow nag yow koy lii moo tax yaay tàqale yaay ak baay mu ne ko sëriñ ak taalibe gi ma leen di tàqale waaye gis nga sawara ña fay sax noonu yàlla ma ko wax ci alxuraan ni mooy yéefar yi ginnaaw bi nag yàlla dafa ko soppi mooy ñeneen ña fay sax ñoo xam ne ay julit la ñu nekk ci réew mi waaye seen xol bi daray Sëñ Tuubaa nekku ci fa la ñuy sax ndeke Sëñ Tuubaa nee na fa la ñuy sax yan xaadulu niiraan ni man lam yaxawu ni mu xalal dan fii na saatalawu ni moo leen ñi ma noonu sawara la ñuy sax moo tax dem naa ba Sayyidina sallallahu alayhi wasallam sax moo yàlla moo ni ko jëlal jaasi téye koo gis mu noonu Sëñ Tuubaa dogal boppam ku fa xanniya ku la baaxin jafaxa bi say fi man lam yuttinka afaxa yàlla dog na boppi sama noonu yi ñi ma noonu ci jaay si rasulullahi ji moo tax xasaay lu mat a bari la sëñ bi loolu li mu am fii ci ay limi xasida am ko ci fi ay dog bu nekkutoon ci xasida du ko mën na ko bañ a am te xasaay lu mat a fonk la lu teree faatu Sëñ Tuubaa dul ndaw Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk dee gi ngeen di wax xasida tax du ma faatu hadamtu bil xatti binaa mawti yàlla màbb na dee ngir sama mbind mi liya naxaa waxal rafantu sawti mooy faay bàyyi sama kàddu yéen a koy def antal karimu anal xaddimu dara uddimu fii kasanaa yi nag ab société la ñii dañ ay journal yi leen ñii dañ leen a embauché dara uddimu fii kasanaa yi mooy ku ci sax ci embauchement bi nga bokk ku ci nekk ngir adduna nag mën ngaa bokk ci journal yi ëllëgee nga jóge ci mais defal ngir yàlla loolu ci fekk nga xam ne teraangee Sëñ Tuubaa ëpp na loolu xasaayid man la lu ne moo tax Sëñ Tuubaa nee na moo tax du ma faatu fi ne mboolem ñi nga dégg ñu koy jàng ñu naan dañ ñuy tànqal ay kàccoor la leen Sëñ Tuubaa tudde kitaabati kabatatil fujaara sama xasaayid arrangé wul kàccoor ñi moo tax yoonu yàlla du ma ci rawante man Sëñ Tuubaa wa fi sabilillahi lan ujaara dem naa ba sama mbind mi sax mboolem jaamu yàlla yi gaa yi def sama mbind moo leen fete kaw doona makatibil xibaadaatuma taqarrubi kulal masaaya jamaha su ma jëlee sama xalima sax di bind julli day wax koor ni ko nañ dugg ci xalimaam gi ndax mu yéeme koor ni ko xaaral moo nat asaka ni ko xaaral moo aj makk lu baax lu nekk Sëñ Tuubaa ne ko da ngay woo sa morom dugg sama biir mbind mi lin xaada fii kitaabatul xuyóoru tanooru li aw tani wa du yóoru bokkut ak ilaya xaada fii kitaabatul xuyóoru mun salibaatin lii wa fustu bi du yóoru nee na mboolem jihaad yi gars yi yàlla yi jihaad sama mbind mee leen fete kaw. lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.